أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أحمد التيجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. kon ñu ñëw incha allah delluwaat ci munyatul murid bu at Tijaani ibn Baba al Alawi. ñi ngi nekkoon di muy wax ci ñi nga xamante ni ñoo daje ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu ak ni nga xamee ni noonu lañ jëriñoo ci moom. mu tàmbali tey ne wakam imaamin aalimin allaama naqaadatin darrakatin fahaama min wirdi cheyqina al imaami qad warad xataa tadallaa wa faaza bil madad. mu ne wakam imaamin bariwaan na ab njiit aalimin ku di aji fees dell ci xam-xam. aalimin mooy ku bari xam-xam mooy aalim. allaama ku jéggi dayoo ci xam-xam koo xam ne moom xam-xam kéemtaan la ci kooku mooy allaama. aalim mooy ku am xam-xam rek allaama nag mooy ku am xam-xam ba jéggi ci dayo. naqaadatin ku di xuusaakonu mbir yi koo xam ne lépp lu nekk dana ko gëstu ba xam lan la koo xam ne ku mën a xuus la mën a critiquer ku am xam-xam naqaadatin. darraakatin koo xam ne jotaakonu bépp xeetu xam-xam la. fahaamatin koo xam ne déggaakonu bépp xam-xam la koo xam ne xam-xam bu ñëw rek am na ci compréhension boo xam ne compréhension bu kéemaane la. mu ne bëriwaat na imam bu mel nii boo xam ne xad warada root na bi maanaa sóobu na wala jëlee na ci ay mëdët min wirdi cheikhina ci wirdub suñu sëriñ al imaami ka di ab njiit te mooy Seydina Cheikh radiallahu anhu mu root ci wirdu Seydina Cheikh xataa tadallaa ba mu fees dell wa faazate mu texee bil mëdëdi ci tëbb boo xam ne mi ngi bàyyee ko ci Seydina Cheikh. mu ne kon gis nga bëriwaat na koo xam ne boroom xam-xam la boo xam ne xam-xam kenn du ko ci seen waaye teewul bu ñëwee dafay dugg sóobu ci tarixa Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. mu ne ko comme kan mu nekk tarjumaanil ilmi ni ki interprète xam-xam bi ki nga xam ne xam-xam yépp ci moom la bàyyee ko. tarjumaanil ilmi ki nga xam ne mooy interprète xam-xam wal quraani ak al quraan kookan la mu ne la as saaliki moom mooy saalik al wadaani al allaama ko di aji fees dell ci xam-xam kooku mooy Muhammad as saalik ibn al imam al wadaani nga xamante ni wadaan benn dëkk la boo xam ne ci saxaar yi ci saxara la nekk moom foofu la dëkkoon nekkoon taalibe ci Seydina Cheikh radiallahu anhu waaye lu ko jiitu boroom xam-xam la woon boo xam ne bu jéggi dayoo la ci mboolem xeetu xam-xam yi waaye gis nga ba mu ñëwee dafa topp ci Seydina Cheikh radiallahu anhu jariñu ci moom. comme niñ ko waxee woon ñoom dañ leen di beral ay audio yoo xam ne ci la ñuy def seen ay biographie kon fii dañuy tudd seen tur rek dem waaye incha allah danañ ñëwaat ci ñoom ku nekk ci ñoom. mu ne wa sayidi ni ki noonu sang ba alxafiyaani mooy Muhammad alxafiyaani wala Muhammad bil fathi Muhammad alxafiyaani al umari Muhammad alxafiyaani al umari al umari buñ ko waxee dañ koo askanale ci benn maamam bu tudd Muhammad alsharqi al umari moo tax ñoom ñu leen di wax al umari. kooku kon mooy kan mooy Seyd Muhammad alxafiyaani al umari zil ilmi kay boroomi xam-xam wa salaahi kay boroom yiw wal irfaani kay aji xam yàlla kay boroom ku irfaan koo xam ne dafa àgg ci maqaama maarifa xam yàlla bu baax. niki noonu bokk na ci ñi nga xam ne daje nañu ak Seydina Cheikh radiallahu taala anhu ba jariñu ci moom moo tax mu ne la wa xabri shinqiiti ak fóoreb shinqiit ba al alami kadi montagne ci xam-xam koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xam al alawi mooy Muhammad al Taalib al alawi moo tax mu ne wa xabri shinqiitin ak fóoreb shinqiit ba al alami kadi montagne maanaam ku ñëpp xam ci xam-xam kooku kan la kooku mooy al Taalib al alawi mooy Muhammad al Taalib al alawi moom tam boroom xam-xam la waaye ba mu ñëwee dafa sóobu ci tarixa bi jàpp ci Seydina Cheikh radiallahu taala anhu al allaamati ka di aji fees dell ci xam-xam
albahri ka di ab géej alxidam bu di aji yaatu koo xam ne géej bu yaatu bu rëy la ci xam-xam nga xam ne doo gis ku mel ni moom ci xam-xam teewul dafa ñëw jox boppam Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mu tekke ni wal aalimi ak boroom xam-xam bi ak tunus yi ki nga xam ne tunus la dëkkoon ar rayaahi te mooy Seyd Ibrahim ar rayaahi jaamiin ku di aji dajale baynal ilmi ci diggante xam-xam wa salaahi ak yiw moom aalim la woon te itam saalix la woon mi ngi bokkoon ci saalixiina yi teewul dafa ñëw jox boppam Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom tam dana bokk ci ñi nga xamante ni incha allahu dañuy def tarjamaam complet boo xam ne ku ko déglu moom dootul nekk ku lënt ci yow da ngay xam moom mooy kan wa gayrihim ak keneen ku dul ñii jàpp na ci Seydina Cheikh radiallahu anhu jariñu ci moom te lu ko jiitu fekk borom xam-xam la woon min ulama is sunnati te bokk ci borom xam-xam yi sunna yi ahlil fadail yi ñooñu ngëneel yi wa ahlil minnati ak ñooñ xéewal yi ñi nga xam ne boroomi ngëneel lañ boroomi xéewal lañ ñu jàpp woon ci sunna nekkoon ay ulama yu mag teewul dañoo ñëw ñoom tam ñoom ñëpp jox seen bopp Seydina Cheikh radiallahu taala anhu wan ko ni ko yow yaay sunu kilifa roy ci ginnaawam Seydina Cheikh radiallahu anhu dimbali leen ci tëbb gum leen doon tëbb ba ñu nekk ay aarifiina yu mag moo tax Tijaani ibnu Baaba dellu ne la shakka anna cheikhana Tijaani mumiddu kulli aarifin samdaani mumiddu kulli aarifin samdaani yuti wa yamna wa yaslubu faman kamislihi min alwara fi zazzaman mu ne la shakka sikki sàkka amul anna cheikhana ci suñu naka suñu sëriñ bi at Tijaani sayid Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu sikki sàkk amul ne moom kat mu middu kulli aarifin mooy tëbb bépp aarif koo xam ne dangaa xam yàlla Seydina Cheikh radiallahu taala anhu mooy tëbb bépp aarif boo xam ne samdaani àgg na ci martaba samadaaniyatu martaba la ci maarifa boo xam ne nitu yàlla yi xam nañ ko koo xam ne danga koo meloo ci aarifina yi ñu tuddee la as samdaani yuti dafay joxe moom Seydina Cheikh wayam na u muy xañe wa yaslubu muy rekkiwaate waaw léeg-léeg ñenn ñi mu jox leen ñenn ñi mu xañ leen bu ko neexee ñenn ñi mu rekki leen loolu yëpp moom Seydina Cheikh moo koy exercer te moo ko moom mu la nag fa man ana kan ka mislihi moo mel ni Seydina Cheikh minal wara ci mbindeef yi fi zaman ci bile jamono maanaam ndax ci jamono ji gis nga ci kenn koo xam ne mel na ni Seydina Cheikh déedéet loolu du sax jamono ji kooku amul jamono ji ak jamono ji jiitu woon ak jamono ji ñëw amul kenn koo xam ne mel nga ni Seydina Cheikh radiallahu taala loolu amul te dootul am maanaam mësta am ku mel ni Seydina Cheikh te loolu dootul am wa maa ma tara min alxawaariqi ala yaday hada al imam alfaiqi yuxfi alxawaariqa xafaan gaaya wa yubgidu al muddaci al wilaya mu ne wa maa ma ànd ak li nga xamante ni tara di nga ko gis min alxawaariqi ci ay xarbaax ala yaday haazal imaam ci ñaari loxoy bile imaam alfaiq ka di aji fayte kaw bépp imaam ànd ak li nga gis ci moom ci ay xarbaax moom Seydina Cheikh yux fii daf doon nëbb alxawaariqa xarbaax yi xafaa an nëbb goo xam ne gaayatan nëbb gu jéggi dayoo la ko daan nëbb da ko daan nëbb gaayatan nëbb goo xam ne nëbb gu jéggi dayoo la bëggul woon kenn xam ko niki noonu itam wa yubghidu daf doon bañ al mudda'i al wilaya koo xam ne da ngay woote woo wilaya naan man ab waliyu laa wak man yàlla may na ma lii topp leen ma mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu daf lay bañ te loolu tam dinañ gis léegi lim ci wax wa kaana yanha naasa min da'waha maxaafata suquuti fi balwaha mu ne wa kaana nekkoon na moom Seydina Cheikh radiallahu anhu yanha doon tere an naasa nit ñi min da'waha ci di woote woo wilaya doon na ko bañ lool maxaafata suquuti ngir ragal tabbi fi balwaaha ci musiba yi nekk ci woote ci woote wilaya musiba yi ci nekk mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu daf ci doon maanaam bañ nit ñi ñu tàbbi ci moo tax mësta bëgg koo xam ne da ngay woote ay mbirum wilaya moo tax al-Arabi ibn Saayix wax ne wa ka anna an-naazima rahimahullahu taala laahaza fi ma aqadahu في البيت الأول والذي بعده من هذه الأبيات قوله في الجواهر بعد وصفه لسيدنا رضي الله عنه بالخلافة الكبرى
wa niyaabati al uzma ma nassuhu fa huwa radiallahu anhu yajlibu bi quwatihi wa yadfau wa yadau bi himmatihi wa yarfau wa yuraqi bi iznillahi wa yunadilu wa yuuli bi amrillahi subhanahu wa yazilu. al arabi ibnu saayix wax ne dafa mel ni ki nga xam ne moo way bi te mooy Tijaani ibnu Baaba dafa mel ni daal moom dafa way ci bayit bu njëkk bi ak bi ci topp wax ji nga xam ne moom la gis ci jawahirul maani nga xam ne Seyd Ali Harazim bi nga xamee ni dafa wax ci Seydina Cheikh wax ne moom kat moo wuutu gu mag gi moom moo ko am alxilaafatul kubra nee na moom moo ko amee moom Seydina Cheikh radiallahu anhu. mu ne bi mu waxee loolu ba pare ci la doon wax ne moom Seydina Cheikh daf doon xëcc loo xam ne neex na ko daan na ko xëcc daan ko jël bu xëcc ko ci moom ci kàttanam gi ko yàlla may mu ciy xëcc lu ko neex wala muy jañee ci lu ko neex. niki noonu itam mu sippi ku ko neex wàcce la ba amatoo benn daraja amatoo benn martaba mu yéegal ku ko neex yëkkati ku ko neex. mu doon nekk nag koo xam ne itam da daan defal nit ñi ay tarqiya daan ko defee ci ndigalu yàlla niki noonu itam daan na wàcce ku ko neex ci martaba ba dootoo mën a yéeg benn maqaama. daan na méngale ay mbir maanaam daan na méngale ay mbir jox nit dara waaye mu ko doon defee ci ndigalu yàlla niki noonu tam daan na beccingal nit ki dootul am dara te loolu tam daka daan def ci ndigalu yàlla. mu ne nag lii nag dafa mel ni moom la Tijaani ibnu Baaba gis ci jawahirul maani mu ne dafa mel ni loolu moom la way ci maanaam ñaari bayit yi. moo tax Tijaani al arabi ibnu Sa'i wax ne wa amma al abyaatu salaasatu fa zahirun annahu aqada fiha ma wasafahu bihi fi l jawahir min tarbiyati min tabarrihi radiyallahu anhu min ad-da'wa atamma bara'atin wa tanassulihi minha ghayata tanassuli. mu ne sikki sàkk nag amul ci ne ñetti abyaat yi nga xamante ni wax na ko ci di wax Seydina Cheikh ci mbirum wilaaya ni mu ko doon bañeek yooyu mu ne loolu mi ngi ko maanaam jëlee ci jawahirul maani fi nga xam ne moom lay wax ne Seydina Cheikh radiyallahu anhu dafa dañ ci woote ci wilaaya gën jaa mat ci bañ mu summeeku ci ba set wecc maanaam ci summeeku gu jéggi dayo boo xam ne moom da cee set wecc ay mbirum woote wilaaya. mu ne wa annahu lam yakun yaqbalu min ahadin maa yushiru ilayha wa ida xaka shay'an mimma ittafaqa lahu min alkaramati aw maa yushiru ilayha nasabahu ila majhulin fa yaqulu waqaa li baadi nnaasi aw naxwa zalik. mu ne moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu nekkul woon di nangu ci kenn loo xam ne dafay junj ci ay affaire wilaaya ak yooyu daawu ko nangu. mu ne su fekkee kenn sax wax na loo xam ne dafa dëppoo ak karaama boo xam ne moom Seydina Cheikh def na ko wala sax mu junjoon ko dafay wax ni maanaam day mbir mi daal daf koy jàppee loo xam ne lu amul solo loo xam ne dañ ko réere jàpp ne mbir mi daal amul solo bu boobaa mu wax ko ne ko lii nga wax tam am na ñeneen ñu ko am. mu ne nag aw nax wi zalika wala ay wax yu mel noonu nga xam ne nit day ñëw wax ko ne ko sëñ bi kat moo fi defoon lii ak lii mu ne loolu tam diw def mës na ko fee def. mu ne loolu li tax mooy kooku xam nga sëriñ bi def loolu bëggul nit ñi topp ko moom dafa bëgg nit ñi jariñu ci moom mais à travers moom rek c'est-à-dire que ñu jaaree ci moom mu connecté la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom nga amal affaire ndax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu booleel wax ne bu ngeen ko toppee jub wax ne su fekkee wax ngeen ne man bëgg ngeen ma yàlla topp leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen ko defee man yàlla ma bëgg leen jéggal leen seen bàkkaar. kon nag sëriñ bu mat sëriñ li muy fexe mooy yow moom mu connecté la ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek bàyyi la. niki noonu jamono ji sëriñ tam bu la connecté ak Seydina Cheikh radiyallahu anhu connecté la ak yonent bi directement bu ko defee mu bàyyi la ak Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu. moo tax mu ne moom Seydina Cheikh musul nangu yooyu ku ñëw di wax ay affaire wilaya daf la cay maanaam génne découragé la ci tuuti ba nga xam ne mbirum tarixa bi mooy taxaw ci buntu yàlla wan ko ne ko yàlla ñun sa jaam lañ nekk ci dëgg-dëgg ubudiyatu loolu rek moom mooy njëriñu tarixa tijaan yi. niki noonu moo tax al arabi ibn Sa'ih wax ne wa rubbama ittafaqa al ijtimaau bi man xadara zalika fa yuxbiru bi annahu shahada zalika minhu wa xadarahu. mu ne bëri woon na sax loo xamante ni ñu bari ñooy fekkee mbir moomu ñoom maanaam karaama yi muy def ñu bari ñoo koy fekkee bu ko defee ñoom ñooy dajaloo ñu informé nag wax ne ñun kat lii teewoon nañ ko sëriñ bi def ko wala ci jotaayam waaye teewul moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu du nangu loolu. mu ne wa annahu kaana yushaddidu nakira fi da'wa al faqri moom Seydina Cheikh daf daan taral li muy diingat ci ay affaire nit kuy woote woon ne moom faqiir la
di woote woon ni moom mi ngi bokk ci nitu yàlla yu mag yi loolu moom Seydina Cheikh radiallahu anhu daf da ci daan taral lool wa yaqulu ila al aana maa xasalat lana tawbatu wal imaanul kaamil mu ne bu nit ñi mësaan wax daf leen naan leen yéen ñii yéen a gën a xam ni tuub gu mat ak gëm yàlla gu mat sax loolu amagul loolu su fekkee amagul nit nan la ciy wootee ne moom ci nitu yàlla yu màgg yi la bokk waaw mooy koo xam ne yaa ngi yow jógagoo ci di jéggalu say bàkkaar ba pare di woote woo ay maqaama moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom loolu mosu koo nangu wa annahu radiallahu anhu kaana kasiran ma yastaizu billahi min addaawa wa yaqulu inna uqubataha al mawtu ala suui alxaatimati wal iyaazu billahi taala mu ne ni ki noonu moom Seydina Cheikh radiallahu taala anhu bëri waa na loo xam ne daf ci daan muslu ci ay affaire woote ci ay wilaaya ak yooyu daf ci daan muslu bu baax te daf daan faral di wax ne mbugalum woote ci ay wilaaya mooy dee goo xam ne nit ki daf koy dee ci mujj ku ñaaw mu ne te loolu yàlla nañ ci yàlla musal suul xaatimati nag ñu bëri moom dañoo defee ni mooy nga accidenté damm après wala nga am benn genre traumatisme boo xamante ni ci nga deewee wala nga am benn genre ay traumatisme crânio-encéphalique wala feebar affaire bu metti boo xam ne moo dal nit ki wala nit ki am ay cancer nekk ci stade terminal di souffrir wala ay insuffisance rénale chronique nit ñi pour ñoom yooyu moom mooy ay suul xaatima mujj gu ñaaw alors que li ci imaamul Ghazali wax rek nee na suul xaatima nee na ñaar la waaye benn bi moo gën a màgg nee na bi ci njëkk mooy nit ki maanaam dem na ba dee dese ko maanaam dem na bay waaj a dee mu ne fekk am na par exemple xaalis bu bari bu mu dajale woon te jëfandikoo wu ko wala maanaam mu amoon benn soxna soo xam ne takk na ko te séyagul ak moom ci kaw lal bi wala yu mel noonu bu ko defee mu ne bu malaaka bi ñëwee di jël ruuxam moom au lieu mu fàttaliku xalaat fu mu jëm te mooy ci yàlla mu ne muy xalaat xaalis boobu mu denc wala soxna soosu mu ne kooku tam bu fekkee dee na ci situation boobu kooku moo nekk ci suul xaatima dëgg mu ne mooy loolu mu ne beneen bi mooy nit ki ñu dem ba malaaka mi nar a ñëw di jël si ruuxam mu toll ci situation bii mooy li mu wax ne imma shakk wa imma juhud soit muy sikki sàkk ci ngëm yàlla wala muy jéem a xool nu muy weddee yàlla moom mu ngi naan affaire bi daal gëm naa du dëgg dañ ma doon nax mu ne nag fa tuqbad ruuhu fi tilkal xaal ñu xëcc nag ruuxam ci moment boobu noonu précis mu ne loolu nag mooy dëgg-dëgg suul xaatima mooy bu gën a bon bi mooy ñu xëcc sa ruux fekk yaa ngi sikki sàkk ci yàlla mu ne yooyu mooy suul xaatima mu ne nag yeneen yi ci des nit ki accidenté wala yu metti yooyu déedéet yooyu ci zahir rek lu ñu gis waaye nag loolu dëgg-dëgg du suul xaatima moo tax Seydina Cheikh radiallahu taala anhu moom daf daan mës di muslu ci ay mbirum di woote ay wilaaya ndax xam na ni loolu du loo xam ne dafay jariñ nit ñi benn ba pare ki koy woote moom ci musiba rek lay nekk loolu nag firiwul koo xam ne da nga dem ba am maqaama wilaaya bu mag nit ñi yëg loolu ci yow gis ko ñëw wommatu ci yow loolu kenn waxu ko mais ki ñuy wax mooy moo koo xam ne dafay taxaw di wootewu ne moom mooy wëliyu bi gën a mag ci àdduna bi wala yu mel noonu daawaa yooyu nga xam ne baaxul yooyu la Seydina Cheikh radiallahu anhu daan wattandikuloo nit ñi kon nag Atijaani ibnu Baaba ñëwaat ci bunt bi mooy sanadul wirdi wa ba'du fadailihi di wax ci lenn xam nga fee daf doon xam ne Seydina Cheikh radiallahu anhu ak maanaam siiram ak fi mu jaar ak ay karamam ak yu mel noonu bunt boobu jeex na mu ñëw nag tey ci sanadul wirdi wa ba'du fadailihi maanaam sanadu wirdi bi isnaad bi maanaam ci kan la ko Seydina Cheikh jëlee radiallahu anhu ak lenn ci ngëneel yi nga xamante ni ñoo aju ci wird bi moo tax Atijaan ibnu Baaba wax ne axada haza al wirda cheikhuna al imam an rasuli mustafa xayril anam yaqazatan wa kullu ma sa yuskaru min al maasiri fa anhu yunsharu mu ne axada jël na haza al wirdu bi la wird a cheikhuna suñu sëriñ bi Cheikh Ahmad Tijaani jël na wird bi Seydina Cheikh moom al imam ku di ab njiit nga xam ne moo jiite mboolem awliyaaw yi moom Seydina Cheikh jëlee na wérdi bi anir rasuli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama al mustafa ka di ku ñu tànn xayril anaami ki gën ci mbindeef yi mu jëlee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama yaqazatan ci ak ñàkk nelaw maanaam ci lu dul nelaw en état de veille la ko jëlee waaw mun nag wa kullu ma lépp loo xamante ni sa yuzkaru def na ko tudd maanaam lépp lu ñuy tudd minal maasir yi ci ay ngëneel ak ay particularité loolu de fa yunsharu def na ko siiwalee def na ko tasaare anhu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag mu ne Seydina Cheikh radiallahu anhu moom tarixa bi
mi ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqazatan wala manaaman directement. mu ne te itam lépp li nga xam ne dinañ ko tudd ci ngëneelu tarixa bi naan tarixa bi lii mooy ngëneelam loolu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Seydina Cheikh radiyallahu taala anhu moo tax ñun tamit ñu sañ ko répété waaw ndax waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne weddi nga ko yow kaafir nga génn nga ci lislaam moo tax al arabi ibnu saih ne wa min jumlati ibaratihi radiyallahu anhu fi dhalika qawluhu qad axazna an mashayiqa iddatin falam yaqdi llahu minhum bi taxsili almaqsud wa innama sanaduna wa ustaazuna fi hada tariqi huwa sayidu alwujudi sallallahu alayhi wa sallam qad qada allahu bi fatxina wa wusulina ala yadayhi laysa li gayrihi min alshuyuqi fiina tasarrufun. moo tax sayidna cheikh radiallahu taala anhu wax ne jëlee nañ ci ay sëriñ yu bari mu ne waaye nag lañ bëggoon amee wuñ ko ci sëriñ yooyee mu ne sama wéeruwaay ci yoon bi ci tarixa bi maanaam fi ma ko jëlee ak ki nga xam ne mooy sama ustaaz ci tarixa bi mu ne kooku mooy sangu mboolem lu existé te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ci moom la ma yàlla defal fatxu ma àgg ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu téema moo tax moom Seydina Cheikh mu ne amul beneen sëriñ boo xam ne am nga benn pouvoir d'administration ci man amul yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moom mooy sama sëriñ ci moom laa jëlee lépp. moo tax mu ne moom al arabi ibnu saih ne waxaala radiyallahu anhu fi baadi rasailihi allati ajaaba biha baada man katabahu fi zalika wa sa'alahu anhu mu ne ko sanaduna fi lwirdi almaaluumi annabiyu sallallahu alayhi wa sallam wa ama almusabaatu alashir fa axadnaaha mushafaatan an cheikhina alcheikh mahmud alkurdi almisri radiyallahu anhu wa huwa axadaha an alxadir mushafahatan mu ne niki noonu moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu tontu na ci lenn ci leetaram yi ci koo xam ne daf ko bindoon di ko laaj ci mbirum isnaadam ci wérdu tijaan bi fan la ko jëlee Seydina Cheikh ne ko suñu maanaam silsila fi ñu jëlee wérdi bi xamal ni mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñu ko jox directement. mu ne ko nag bu fekkee musabaatul ashir yi nga xam ne dañ koy jàng ci tarixa bi te incha allah yooyu yëpp dinañ ci ñëw mu ne musabaatul ashir mu ne man jëlee naa ko moom musabaatul ashir directement ci Seyd Mahmoud al Kurdi Seyd Mahmoud al Kurdi mi nga xam ne romboon na ko moom Seydina Cheikh radiyallahu taala nee na ci moom la ko jëlee Seyd Mahmoud Kurdi ñu bari xam nañ ko ndax waxoon nañ ko ci histoire bi ci moom la jëlee woon tarixatul xalwatiya moom Seydina Cheikh radiyallahu taala nee na ci Seyd Mahmoud al Kurdi mii la jëlee musabaatul ashir moom Seyd Mahmoud al Kurdi mi ngi ko jëlee ci Seydina Xadir mi ngi ko jëlee ci moom mushafahatan directement. Seydina Xadir moom moo daje woon ak Seydina Muusa nga xam ne nit ñi ñu ngi ciy wax ay musiba yu nekk di wax naan daf ko jàngal fii wak dugg na fee jaar na fii alors que Seydina Muusa ab yonent la te Seydina Xadir li gën a dëgër ci wax yi mooy du yonent moom la maam Cheikh Alhaaji Malik radiyallahu anhu wax ci miimi ya ba ne kaana ibnu xaalatihi fi jayshihi qadirun fa fi nubuwatihi xulfun min alxudumi fa fi wilayatihi aw kawnihi malikan qul innahu saalihun tustaq tuxtarami waaw nee na bu wutee ci mbirum yonent yàlla ci mbirum Seydina Xadir ñi naan yonent la ñi ne waliyu la ñi ne malaaka la moom maam Cheikh Alhaaji Malik ne soo bëggee jàmm waxal ne moom nitu yàlla ku baax la rek loolu boo ko waxee dugal na lépp te nag yonent yàlla Muusa ab yonent la waaye nag kon incha allah dinañ gis ci Jawaahirul Maani li ci Seydina Cheikh radiyallahu anhu wax mu wute lool ak nit ñi li ñuy wax léegi ci diggante boobu mu ne wa ama ahzaabu Shaadili wa wadifatu cheikh Darruq wa dalailu lxayrat wa dawru l ala fa kulluha axaznaaha bil ijazati an cheikhina Seydi Mahmoud ibn Abdilkarim Sammaani qaatini l madinati l munawara ala saakiniha afdalu salaati wassalaam mu ne su fekkee ahzaab yi nga xam ne ci tarixatu Shaadili la nekk ak ci maanaam wirdu boobu nga xamante ni mi ngi ko jëlee ci Seydi Ahmed Zarruq nga xam ne ci ay wadaifam la bokkoon niki noonu dalailul xayraat bu imam ay jazuli ak addawrul ala ñaan boobu siiw boobu ci tarixa bi mu ne yooyu yëpp moom Seydina Cheikh mu ne jëlee naa ko ci ijaza boo xamante ni ki ma ko defal mooy Seyd Mouhamad Abdul Karim as-Sammaani moom mi nga xam ne moo dëkkee Medina mu ne nag képp koo xam ne dëkkee maanaam ki nga xam ne dëkkee na Medina te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na gën ci julli ak gën ciy selmal nekk ci moom sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom Seydina Cheikh radiyallahu anhu am na yu jëlee ci yeneen sëriñ waaye teewul moom moo ko moom ndaxte yëpp moo leen ko tëbb waaw nit mënul nekk taalibe tijaan te gëmul ni Seydina Cheikh radiyallahu anhu mbooleem ñaan
ak mbooleem barke ak mbooleem leer yi nga xamante ni moom la sëriñ yooyu yëpp am Seydina Cheikh radiyallahu anhu moo leen koy tëbb. waaw moo tax kenn ci waykatam yi wax ne yu midd bux buuxatal akwaani maljauna min nuurihi wa huwa lizarrati yaltamiu wa daaka munsajimun min ruuxi waalidihi fihi lfuyuudu li xalqillahi tajtamiu. moo tax kenn ci waykatam yi wax ne Seydina Cheikh mooy tëbb buuxatal akwaani maanaam la gën a fayte biir ca mbooleem univers yi moom Seydina Cheikh moo leen di tëbb. mu ngi leen di tëbbee nag mu ne min nuurihi ci leeram te wax wali zarraat yel tamit leer googu mooy melxati ba ci mboolem atome yi Seydina Cheikh radiallahu anhu moo leen di tëbb. mu ne nag tëbb googu mi ngi ballee di bàyyeekoo ci ruuxu waajuram te mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy waajuram ci maanaa. mu ne nag ci tëbb Seydina Cheikh boobu fiihil fuyuudu li xalqillaahi tajtamiu bëbb yi nga xamante ni moom moo war a dem ci mboolem mbindeef yàlla yi mi ngi dajaloowee ci tëbb Seydina Cheikh radiallahu taala anhu. moo tax al arabi ibnu saa yi wax ne wala yultafatu ila man yunkiru al axda an innabii sallallahu alayhi wa sallam mushaafatan li anna inkaarahu innama huwa li jahlihi bima taqaddama min subuti jawaazi dalika ala wajhi alkaramati aljaizati fi xaqi ahli llahi taala bi ittifaaqi ahli sunnati ala zalika. mu ne duñu gersu nag ci koo xam ne dafay weddi ci ne kenn mënul jëlee dara jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam directement. mu ne ndax weddeem li ko waral mooy réer gi mu réeree ni loolu dagan na mu nekk karaama bu dagan ci waliyu yi te loolu yàlla mën na ko. mu ne te loolu mbooleem waa ahlu sunna dañoo dëppoo ci loolu. mu ne wa in kaana mimman yanfil karaamata kal mu'tazilati wa man fi maanaahum fala kalaama maahu waaw wal yutrak huwa wa amaahu. mu ne bu fekkee nag koo xamante ni moom gëmul ne karaama am na ni ki mu'tazila yi nga xam ne jàppuñu ni karaama am na te kullama daxala alayha zakariya almihraba wajada indaha rizqan qaala ya maryamu ana laki haada qaalat huwa min indillah. loolu bu dul karaama ñun xamuñu lan mooy karaama te lii yaxu alquran la te sayyidatuna Maryam du yonent ndax jigéen la te teewul da daan jël fruit boo xam ne da ko daan lekk ci moment boo xam ne ñorul buñ ko laajee ne ko foo jëlee lii mu ne huwa min indillah maa ngi ko jëlee ci yàlla. loolu mooy karaama di mi ngi ci alquran. moo tax mu ne ku mel noonu dañ koy bàyyi rek ak gumbaam googu nga xam ne gisul dara dañoo am cécité spirituelle ñooñu dañ leen di bàyyi noonu. mu ne te itam wala yustaaz billahi min balwaaw danañ muslu yàlla ci musibaam boobu nga xam ne moo ko dal te mooy ñàkk dëggal nit yàlla yi. mu ne wa in kaana mimman yusaddiqu bil karamati illa annahu istasqala zalika li adami mutabaqatihi li hawaahu min gayri dalilin ictamadahu fi zalika waqtafaahu fa huwa mimman sujjila alayhi bilxirmaan wa min jumlati man istaxwaza alayhi sheytaan fa ansaahu dikra arrahman is la aqalla fi xaqi almuwafiqi min altaslimi bima lam yablughu ilmuhu wa lam yasil ilayhi idraaku aqlihi wa nuhaahu. mu ne bu fekkee nag kooku nga xam ne moom moo weddi karaama yi mi ngi bokk ci ñi nga xam ne dañoo dëggal karaama wax ne karaama ñun d'accord nañ am na lu dul ne nag moom mbir mi dafa diis ci moom maanaam jàpp nañu daal Seydina Cheikh amul lii warul mën a gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jox ko ab wérd boo xam ne dafay jëriñ ñëpp te ku ca jàpp dem àjjana te dem àjjana ga mooy la ca gën a tuuti. mu ne loolu mu jàpp ne loolu mënta nekk ngir topp bànnee xam rek te amul benn dalil boo xam ne mën na caa sukkandiku pour wax ne wax jooju wér na. mu ne kooku na xam ne mi ngi bokk ci ñi nga xam ne yàlla dafa bindoon ci liste rek ne dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem safara dafa bokk ci ñi xañ jariñu ci yàlla ndax ku weddi benn waliyu ci awliya yi xam nga ni yow gaaral nga sa bopp buntu safara. mu ne tey tam mi ngi bokk ci ñi nga xam ne seytaan yi dafa méngoo seen mbir moom iblis moom seytaan yi dafa méngoo seen mbir mu fàtteloo leen tudd yàlla mënuñoo tudd yàlla. mu ne ndax li gën a néew ci li nga xamante ni moom moo war a dal moo war a maanaam moo war koo xam ne moom du waliyu li gën a néew ci moom mooy mu wommatu ci ñoom li ñu wax. waaw bu fekkee yàlla dëppal na ko may na ko tawfiq bu awliya yi waxee même su fekkee ni moom àggu ca moom dana leen nangul dana wax ne wax ji dëgg la man nag danaa ñaan yàlla mu àggale ma ci ba ma mën koo xam donte xam-xamam àggu ca. waaw mu ne nag koo xam ne da ngay weddi te yow xamoo ni lii xamoo nitu yàlla bi fan la ko jëlee mu ne kooku itam dañoo jàpp ne rek moom yàlla dafa jàpp ci moom rek dafa torox su boobaa itam nit ñi dañ koy bàyyi kenn du ko tontu.